rombal ma Pape Djibril Fall numéro 1 ñun ñoo ko doon défendre bi goos boobu génnee di dal ci kawam ñun ñoo ko doon défendre bi mu wanee ginnaaw Macky Sall xolal jox bopp sénégalais yi ñun ñoo ko wan ginnaaw bi mu toogee ci télé bi di kàcc man li may wax information laay wax lu leer. Jàllale TV bi mu toogee ci télé bi di kàcc naan mësta gis Macky Sall yow Pape Djibril Fall yow sa sant bi rek mooy lu baax ci yow du leneen parce que nit du soppeeku comme ni nga soppeekoo. Jàllale TV. Titi Camara daggal ma lii nga dugal ko ci Titi suba nit du soppeeku comme ni nga soppeekoo Pape Djibril Fall Pape Djibril TFM nga nekk Pape Djibril Youssou Ndour recevoir na la Pape Djibril Youssou Ndour boole na la loxo ak Macky Sall Pape Djibril élève Tunkaranga ministre conseiller Pape Djibril ñun duñu ay dof te sénégalais yi comme ni nga ko waxee démb ci plateau bi man comme ni may toogee ci plateau yi di exprimer wu yow xamoo sax sénégalais yi déglootuñu plateau déglootuñu téléphonal Macky dañ koy romb di dem te xam ngeen ko yëg ngeen ko sénégalais yi bàyyeetuñ la xel yow buñ la bàyyi woon xel doo def cortège xoolal amoo sax ñaari nit yu topp ci yow lu dul oto biñ la jëndal pour nga ñëw pour nax sénégalais yi ak ñi la gunge di sono bi my boy defe naa da nga war a dem jàngiwaat ay xasaayit te boo jàngee xasaayit ba pare amal calcul bu baax parce que xasaayit yi boo koy jàng yenn saay sa xam-xam bi nga maanaam maîtriser sa bopp da ngay defe ne xam-xam boobu mën na bëtt bopp sénégalais yi comme ni ñu nekke woon ay dof en 2012 loolu jeex na fi ñun xamme nañu doomu Macky yi xamme nañu kañey Macky yi xamme nañu jinaxu Macky yi xamme nañu sax pitaxu Macky yi xamme nañu tamit géttu Macky gi ni mu mel gétt gi ak poussin yeeg poulailler yi sérieux kenn mënatuñoo nax parce que Assane Diouf dafay jaar ay jeunes yu xarañ yu mel ne Titi Camara jaar fi ay Ousmane Sow ay Modou Galsen ay Omar Ndiaye ay Aline Diouf ay Lamine Ndiaye mbooloo ay Viviane Sophie ay Sali Diop ay Yaxadi ba suñu doom yi juddu tey ba suñu doom yi juddu tey gën ñoo sax yeewu ba booy waxtaan ak ñoom yow da nga naan est-ce que man tardé wu ma tey loolu moo ma dal sax mooy waxtaan ak Fama sama doomu Ousmane Sow pour man dama retard lu bari foofu la ñu toll Pape Djibril dama nga jàngiwaat école waaye dama nga jàngiwaat école on est très intelligent et on est wallahi suñu intelligence daf la dépassé sax yow Jàllale TV ak képp ku la ngemb nag ak yéen waa groupe Macky ñu arrangé ñun Macky arrangé wuñu ñun sénégalais yi xoolal ñun ñi ci lii
ñun sénégalais yi ñun ñiy dund Sénégal ñun ñi ci lii di ko nooyee ñun kenn dootu ñu nax dama nga jàngiwaat école dégg nga yéen sénégalais yi maanaam man dama nekk nit koo xam ne su ma tàmbalee rek ak lu mënti doon dama koy eggale dama ciy nekk ba mu jeex dama ne woon damay bàyyi ba semaine prochaine mais xolal Pape Djibril Fall dem leen ci VAR bi ñun ñoo ko doon défendre même bi gosse boobu génnee le petit cadeau de Noël là ñun ñoo génn di ko défendre parce que dafa defe woon ne il est très intelligent dafa defe woon ne mën na ñëw dugg ñu ñun ci plateau yi ni mu ko waxee démb moom ak Pape Ngagne mais merci Pape Ngagne Pape Ngagne félicitations respect Pape Ngagne Diagne respect jërëjëf parce que mag mu toogoon ak gone nga di waxtaan ak moom moo tax dafa dem bay reetaan boppam moom moo dem Pape Djibril Fall moo dem bay reetaan boppam fii laa tëdd di ko seetaan xolal ba jàppanteeg nelaw sax xolal li muy wax da doon riir sama nopp bi ci ay kàcc dafa ne mën nga dugg ci bopp sénégalais yi Pape demal jàngiwaat dama nga nekk benn Pape Alé Niang nga gën a xeex te bañ a teel a wut pouvoir ba ay yuuxu mbalit Ndour di la présenter ay Macky Sall ak ay affaire xam nga ngay toog ci plateau yi naan non man musuma yow ay dof ngay waxal xanaa Tunkara sa professeur jaar na fi en 2017 forul sax doomu xaal forul sax gis nga boo lekkee xaal doom yi gars yi di ko yàbbi forul sax doomu xaal waxuma laa yow te Tunkara ñun amuñu woon jot pour moom waxuma laa yow ñu am jot pour yow xam nga gars yi Sénégal ca kanam di bëggee ñëpp di jàllale message bi tamit toujours rek pour ngeen dimbali coalition Wallu ak Yewwi ci déplacement yi parce que campagne bi des na te gis ngeen yéen ñi nga xamante ni dañ leen doon tere marche ana ñi doon tere marche yi Titi Camara mais marche yi bari na Sénégal de Sénégal temps yi raison yëpp ay marche sax Macky wallahi Macky nee na bu fi kenn marche mais gars yi marche nañ Guédiawaye gars yi marche nañ Médina gars yi marche nañ Liberté 6 gars yi marche nañu Diacksao gars yi marche nañ Diamaguène gars yi marche nañ Diamniadio gars yi marche nañ Thiès gars yi marche nañ Fatick naan Macky gars yi marche nañu Xombal gars yi marche nañu fépp Touba gars yi marche nañu Mbacké gars yaa nga ay Fongolimbi gars yaa nga ay Tambacounda Guy Marius Sagna nga croisement Guinée Bissau gars yaa nga ay Tambacounda gars yaa nga ay Kolda gars yi mais marche dañ ko autorisé léegi de gars yi amatul tàggoo de on est plus et très intelligent Nakasaki tu n'es pas intelligent